من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokki taalibe yi jot nañu ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa Xaadim Rasul Mbakke noo ngi ñaan nga yàgg te wér ñëw nag ca sëñ Saliou Mbakke moom sëriñ Afe ñaan mu yàgg te wér ñëw nag ca sëñ Abdou Baaxi xalifa sëñ xaas Yaasin Buso ndigal li nag ñëw ci sëñ xaas Mbakke moom sëriñ Cheikh sëñ xaas moomu nag moo wëlbatiku di fàttaliku baayam ba bis baa ngoog la 15 janvier la bu kenn manqué xam ngeen ni bu ñu xëyee nag la ñu def mooy jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak xasiday sëñ Bamba yi bu ñu añee nag beerneel ñëpp bu tàkkusaanee nag ñu def waxtaan yo waaye waxtaan woowu nag kan moo koy def sëñ Mbakke Abdourahmane sëñ Mbakke Abdourahmane moo koy def waaye thème bi mooy lan mooy fekk ay ñaaw téef nga di ko firi di ko jiñ ñi te fii nu toll nag looloo am sëñ Xaasim Mbakke bawul kenn baywul fenn baywul ñenn waaye rawatina nag fàttaliku baayam bu baax ba sëriñ Cheikh mi nga xam ni moo doon taawub sëñ Xaasim Mbakke borom gée ngi neew sëñ Cheikh mi muy fàttaliku di baayam l'islam jëmu ko Sénégal yëbu ko ku mu jur yar na la waaye ndeke li baax di baax dem bàyyi ku baax moo gën boo fi bàyyee ku baax loo fi bàyyi du rab du raaf du réer sëñ Cheikh dem na bàyyi na fi sëñ Xaas moomu nag moo wëlbatiku di fàttaliku baayam ba di ñaanale ñëpp bis baa ngoog la 15 janvier la bu kenn manqué na ñëpp dem Touba ca Mbal